يا أعيذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di jiital ci nuyoo bi ak cant gi ak ñaan gi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ñi ngi ñaanal suñu borom may ko fan bu gudd bu ànd ak wér ba liggéey bu am solo bii muy def mu def ko nam ko bëgg ci ànd ci ak murid yépp naka noonu ñuy nuyu di siyaare Serigne Ahmadul Mokhtar moom mi nga xam ne barab bii ñu nekk di Daaru Xuddoos mooy kilifa gi moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha naka noonu ñuy nuyu di siyaare itam jawrinam Serigne Cheikh Bambali di ko ñaanal suñu borom defal ko fan bu gudd loolu ànd ak wér. wax ñu ngi yemoon ci xalifatu Taïf Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñaanal ko moom it suñu borom defal ko fan bu gudd ak wér di ñaanal itam Serigne Cheikh Bambali di jëwriñu kër gi moom it ñu ngi koy ñaanal ci wér bu baax suñu borom defal ko fan bu gudd loolu ànd ak wér noonu la ñuy ziare nag di ñaanal kii suñu bunt ci ñoom muy Cheikh Moustapha Mohamed borom di booji moom mi nga xam ni jëf ji ñu fas yéene jëf ci liggéey bi lii suñu pas-pas mooy lépp moom lañ ko jébbal moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax ci weeru koor yi suñu borom defal ko fan wu gudd loolu ànd ak wér naka noonu di ziare di ñaanal itam suñu yaakaar tey ak ëllëg di suñu kilifa di suñu wasila muy Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba fee mu nekk suñu borom defal ko fa fan wu gudd dolli ko wér ba itam liggéey bi mu nekkoon ca nga xam ni ndaw yi yëpp moo leen tàggat ci liggéey bi ndax lu xew nga teew suñu borom rek moo ko jagoo waaw nit dina wuute dana fekk tey wuute suba fekk ginnaaw suba loolu yëpp moo àdduna àndoon kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaan itam fee mu nekk maanaam mu ñaanal ñu ba ndax liggéey bi yombut ca dëkk bi neexut a liggéeyee ca liggéey bi ñu liggéey day liggéey boo xam ne bu am solo la ndax mën nañ wax ne ndigal la loo xam ne ci Serigne Touba la jóge woon ñëw ci Mame Ridial mboolem ko fa wutu fonkoon ko lool ànd ak ñala sunu borom ak Serigne Touba booleel jamono di ko doxal bu mu agsi ci loxoy Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba mu ànd ko ki rakkam ak i doomam ak i taalibeem ak i xaritam ak i wëllëreem ba tey mu agsi fii mu agsi sunu borom dogal mu jox ndigal Serigne Cheikh Fatim mii nga xam ne naka jekk li ngeen gën a miin ci suñu kàddu mooy Serigne Ridial sëñ Cheikh Fatim mooy jëwriñu kër gi toog nañu jotaay ak moom ba tàyyi biral loolu ñun bu ñuy jëfal sëñ Cheikh la ñuy jëfal waaye sëñ Ridial sëñ Cheikh la teg suñu kanam teg ko ci kanam mbooloo kon nag bu demee nii tey nañu maase àndandoo ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun it benn laxasaay boo amoon bu ñu koy gis xam ne mi ngi ñuy gis ndax Serigne Touba nee na képp ku jiite ab kuréel na nga leen di gisee moo xam nga nekk ak ñoom moo xam nga sori leen waaye ni weñ yii di dalee ci moquette bi wala melentaan yi ni ngay jàkkaarloo ñoom di gis xam ne daa ñuul wala daa weex noonu ngay gis ndaxañtee fi xol yépp kon nekku fi waaye dara ump ko kon mu nañu maase weer yàggut lépp loo xamante képp la nga xam ne da nga koy dóor ca lu fay bu yàggee mu jóge li ma leen di wax rek ca nga xamante man moom la gëm mooy nañ ko ñimee waaw nañ ko ñimee lépp loo xamante yaa ngi koy dugg ci fit ak engagement bu diisoon day woyof waaye mbir lu mu woyof boo ci duggee jox ko day diis ci yow kon loolu dafay firndeel ni aqida pas-pas mooy lépp këru jëf nag ak xidma boo ko nekkee noo bëgg sa mbir melen rek dana jëfe kon nañ bàyyi xel loolu ñu ngi ciy soññ suñu bokk di ci soññ mboolem kuy dégg suñu kàddu ci bokk ci liggéey bi xam ne ni ñu koy faral di wax liggéey bii ñuy def
ay nit rek lañ koy terale kon nag nañu sàmmonte ba bu ñu gis kenn ku woor di ko toroxal ci yoon wi loolu maa ngi koy jagleel sama mbokk yi nga xamante ne ay tuut tànk lañ ci am xemmemteef lool ci liggéey bi Cheikh Ridial Seck fee mu nekk bu kenn gis luy tax xolam jóg wala lu koy naqari ci liggéey bi mu bawoo ci yow nañu góor nañ sàmmonteeg loolu lu ci gën a nekk xale na nga sàmmonteeg loolu xam ni fee mu nekk ñun ñii loolu ci loolu lañ nekk muy Serigne Cheikh Fatim ak Serigne Sam mi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kanam liggéey bi ci loolu lañ nekk kenn ci ñun koo xamante ne xalaat nga ni dina am lenn looy dox loo xamante ne sëñ bi dina ko gis mu xaw koo naqari wala neexu ko ci liggéey bi fa suñu yéene def loolu kon nag ñu àndal it na ngeen bàyyi xel loolu xam ni yéen yi ci bare amul solo li ëpp solo rek mooy ndigal li ni ko Serigne Touba defe woon Mame Ridial forme bi bu ci dara changé waaye taar beeg kattan bi lu mu gën a mën a yokk doyul kon nañu fexe rek ba ni ko sëriñ bi bëggee muy jël ko ci moom dem jébbal ko sëriñ bi ci jàmm ak salaam bu ñu dem itam ndax ku weeru koor saytaane dafay bari doole ndax dañ ko résumé ci ay pàcc waaye ngir bañ a guddal waaye boo dajee nit itam mu woor deretam jige ko ñun nañ am compréhension xam ni ñun lenn rek mooy suñu ndam dajee ku ñu bëgg a gàllankoor ñu naxante moom ba dem jébbali ci liggéey bi loolu nag comme yàlla dogal dañoo ànd ak ay ndaw yu xër loolu day kaddu yoo xamante ne dañ leen koy conseillé rek ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax xam ni sëriñ bi moom bu sañoon nit ñu danañ ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin ne ju ànd ak jërëjëf sëriñ bi waaw su loolu jàllee nag xam naa jataay bi du gudd loolu sëriñ Cheikh Fatim dafa wax ni ñi fi jot war a yëkkati kaddu sëriñ Sam mi nga xam ne moo yore kaddu kër gi dina ci jël kaddu Amdi Ridial Gaye itam dina ci jël kaddu soññee sëriñ Sam Seck mu sëriñ Ridial Seck gëm Bamba itam dina jël kaddu ci turu fédération bi bu ñu ndigal dabaatu bu ko defee li des voilà kii Baye Ridial Sey mi nga xam ni itam sët sëñ Ridial yi moo ci mag ba pare soxna Kunta Seck mais nekkoon taw Mame Ridial bu jigéen di way juróom moom it dina fi jël kaddu te kaddu yi noonu lañ ko bëggee xam nañ ne nag temps bi dafa gàtt ndax li ñu war ci jant bi bari na nekkul yóbbu ndaw mu ñëw rek bari na am na yeneen addiyee yu ñu sëñ bi jox ndigal ñu yóbbu ko ci sëñ bi comme kaddu yi nu mu gën a tënkoo ca gàtt rek noonu la gënee kon loolu mooy kii yi bu ko defee ñu may ma tuuti rek ma sant bu baax suñu moroom suñu bokk journaliste yi ndax xam nga sëñ bi moo ñu boole ñoom sëñ bi moo toog woo maam góor ñang ñu ngi jataay nit ñi dañoo bëgg ngeen liggéey lii ci kër gi fexe ba image kër gi fu mu war a àgg mu àgg fa ñoom it bi ñu comprendre loolu lépp lu ñu nekk ci ak ñun waaw xam naa sëñ Mour Mokhtar jokkoon nañu ak suñu xarit sëñ Mortala Fall Benno FM ak site internet am boobu benn 28 ak itam xam naa tey dina am problème xam naa dinañ am problème waaw ñu ngi fi seen suñu xarit Moussa Diop waaw ñu ngi ci xool itam Ablaye Diagne 2STV iTélé Sen TV Pape Sayer Bay itam mi ngi jokkoo léegi mu ngi wax ni gars yi ñu ngi si yoon wi ñëw 2STV ak agsi na waaw 2STV itam agsi na ñoom it xam ngeen am na liggéey bu am solo bu ñu daan def ci kër gi ak Sen TV Bawal Média Cheikh Gaye ci kër gi la bokk xam ngeen ko moom it foofu la nekk di yëngu ak Waar wi TV Ndam TV waaw ci suñu xarit Cheikh Lo numéro 4 yor ko ñu ngi ba bàyyiwuma kenn bëgguma bàyyi kenn de buñ sañoon de Ahibahil Khadim dama koy mujjee waaw buñ sañoon de duñ ba kenn ndax suñu xol daj na ñëpp waaye suñu xel xañ na moo xaw a mooy fàtt su ko defee sëñ Mbacke Ahibahil Khadim moom it Lamfal TV voilà egsi na moom it waaw ma Lamfal TV egsi na Serigne Mbacke Kane bu Ahibahil Khadim TV moom it xam ngeen ñu ngi doon ci kër gi ñoom it egsi na ñu ngi sant suñ bokk journaliste yëpp ndax lii ngeen di def dafa am solo image du dee sëñ bi image ne leen Cheikhul Khadim tey jataayam yooyee mu amoon ak Serigne Touba ak maam Cheikh Fall ak maam Ridial ak ay maam Thierno Ibrahim tey jii bu doon ni mën nañoo am image yooyu di ko seetaan du ne la te ñii ñoo yor kàggu yi
ak dégloo ñii ñoo yor kàggu yi denc loolu kon foog ñu bàyyi leen xel ñun dañoo nekk ci ruq bi rek di liggéey waaye ñoom ñi nga xamante ni ñooy dem defar ko ba mu mel na war a mel denc ko boo xamante ni fu nit nekk ci àdduna bokk ci njaboot gi wala nga def soppe boo bëggee xam li fi xaw boo demee ubbi barab boobu fekk ko kon yéen sant nañ leen bu baax kër gi seen kër la jërë ngeen jëf kon dañuy wax Serigne Sam Seck mu ndaw mu sëñ bi jaar Seck gëm Bamba moom mi wax ci kàddu fédération bi lañ koy jiital su paree am di rijal gay dañ ci fekk Serigne Sam mi nga xam ni moo yore kàddu sa bàyyi rijal sëy moom it moo ci teg suñu paree Serigne Sam mi nga xam ni moo yor kàddu sëñ bi li des ci kàddu yi Serigne Sam mi jëwriñu liggéey bi ñu ci def rek mu mottali ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu sell bu mag bu tedd bu kawe bu jóge ci sunu buntu Serigne Touba Cheikh Ridial Gëm Bamba jaar ci jëwriñam ji di Serigne Cheikh Fatim Seck Ridial wàcc ci mbooloo mi muy ay kàddu yoo xam ne lamboo na ay cant lamboo na ay ñaan waaye lamboo na ay soññee bala may dem ci kàddu yi nag dama leen di jéggulu yéen mbooloo mépp mbaxana mi ngeen gis ci sama bopp tàmm leen ko ci jotaayu murid surtout ko toog ci kanamu kilifaam waaye dañ ci am ndigal waaye ñoom nit ñëpp xam ngeen ne man mbaxana du sama mbir man damay sol mbaxana te mbaxana itam ci Bàmba ji la bokk waaye nag ak taalibe bi day am fu mu ko ci génnee kon su ngeen gisee mu sukk ci sama kanamu kilifa sama kanamu jëwriñ ngeen gis mbaxana ci sama bopp daa am lu ne ci biir bopp bi kilifa gi jox ñu ndigal ñu sol ko loolu ñu ngi leen ko jégalu leen ñëpp li muy nekk ndigal nag dana leen ko jégalu bu ko defee Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant bi koor gi jub see la ma booleeg jëwriñ jii di sëñ Cheikh Fatim ne ma moom laa jiite ak seen kanam nekkuma fi moo fi nekk lu mu leen digal na ngeen ko def lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi na ngeen ànd ak moom liggéey bi lépp te bala ngeen ciy def dara na ngeen ko wax lu mu ci war a yëg mu yëg ko ci lu mu ci war a yokk mu yokk ko ci lu mu ci war a wàññi mu wàññi ko ci réunion ba njëkk a def Cheikh Diop mi fekke woon na ko di jëw ñu si Cheikh Fatim ba noppee ci réunion ba dama ko woo téléphone def téléphone bi mail libre wax ko réunion bi yëpp moom sëñ Cheikh Fatim kàddu yi soññee yam ca teg laaj na ñu leeral ko mooy dafa wax ne sas woowu sëñ bi toog bi bu ko benn taalibe woon ak digloo dafa wax ne sas woowu sëñ bi toog bi bu ko benn taalibe woon
ndax Sëriñ Tuubaa wër taxam naqari jamono ci ñun ndax ku nu teggil julli teggil la ko war yaakaar naa alali àdduna wër la koo yàqal kon man sax damaa xeeb li nga xam ne moom la sëriñ bi sase war naa sa sër bopp loolee réunion bi mooy li ci gën a neex si ñu jaar dama ko nekk si Cheikh Fatou la jóge la ne ma booy soññee na nga jiital loolu ndax jëw yi noonu rek lay mel yaakaar naa kàddu soññee yéen ñëpp dégg ngeen ko ba ngeen ko déggee jëfe ngeen ko ndax wax dëgg yàlla lu ci bari yemoon na ñu dellu ko wax programme liggéey bi yëpp itam mu xamal ma ne ah yéen de suñu jëwriñ ngeen te yàgg nañoo ànd liggéey kon ni leen si ñu jaar wóoloo noonu laa leen wóoloo fu ngeen ma seetloo rek ko war a ndigalam waaye bu doon doon ndigalam fële laay nekk seen ginnaaw ndax liggéey bi moom lépp moo koy wax moom si Cheikh Fatou doon jëwriñ ju bari nag doon jëwriñ ju doylu doon jëwriñ ju maandu ju tegu ci aw yoon ca dinu ca teg waxtu bu nekk dara ji du ngeen gis ñu am sa si ngir jàll am ko ci kër gi da koo neex waaye bu ko soogoon dara ji yëpp moo koy nga daaj yoon ndax si ngir jàll wóor na ko ci lépp te seenu jubóo ñun dañoo ñëw fekk ko fi ba ñu jubóo ñun ñangoon ca daara ñu doon ànd di boole seen bopp di boole seen i ngor di boole seen i xalaat ba kii di sëñ am bi kii di sëñ Cheikh Fatou ngor googee boolewaat leen ba si ngir jàll wóolu ay jikko teg ko ci sunu kanam kon ngor googee rek ba léegi looloo fi ne mu tamit loolu ci dara jël ndax wax naa leen ku mel noonu ak sëñ jàll mu wóolu la noonu soo dee dégg sëñ Sam wala ngay dégg sëñ Cheikh da koo neex waaye su ko neexoon moom doo mënuñu dégg ndax sëñ jàll wóolu na ko ci lépp loolu it dafa laaj ñu leeral ko bi mu dikkee tey jii man sax dafa ma daane ñu bëggoon mu toog fii sëriñ bi daan toog waaye mu ne ma sëñ Sam sëriñ bi demul fenn mu ngi fee Espagne di faju dañuy liggéey loo na mel ni mi ngi ci biir bâtiment bi mu mel ni ñun dañoo ñëw di ko toog di ko defal lenn déedéet sëñ bi moom ma nga xam nekkoon ba tey dina jox ndigal dina tere kon kenn ko ci ñun nan yamana sa bopp taalibe bi yii ñëw di siyaare moo doon kàddu yu soññee yu am doole yu ma dugg nag ndax man ci taalibe rek laay wax ah ginnaaw loolu jàllee ci li may ñëw mooy lu ñor sëñ yi jàlloo te waxaale woon ko ca réunion ba te taalibe bu nekk war koo déglu te di ko dégg sëñ Cheikh Amady Dia ñëw na ci am Moussa Deye ñëw na ci ñu njëkk a jël kàddu ku ci nekk ñëw nga ci waaye dafa ñor sëñ yi jàll na léegi la ma sëñ Cheikh Maguette Seck jàll wax kàddu yu am solo daa mel ni sax daa yëg ni sëñ yi jàll loolu dafa mën naa ci wax ndax sëñ Maguette Seck jàll dafa maa wax ne ma sëñ bi nan def saaru benn une minute de silence xool suñu bopp xool ñu ñooy ñan ak ki ñuy fekk fii ak ñaar ñi ñuy liggéeyloo ak li ñuy liggéeyloo lan la mooy lan ñu xam suñu bopp ba pare xam ñun ñi ñuy liggéeyloo ak li tax ñu ñuy liggéeyloo sëñ bi loolu message très fort lu am solo kon nag mbokk yi fu waay toog di dégg suñu kàddu te bokk ci rijaal ji di wéy ndigal na nga xam ne si rijaal gëm Bamba li wax ci ndogo yi ren yii mooy turu yàlla bi da koo ñor lool am na kuréel yoo xam ne ñooy yanu ndogo yi di ko yóbbu ñooy ñee buñ leen tànnee baagal tànn ñuy jiitu ci kanam nga xam ne du ëpp fukki nit ak juróom wala du ko mat koo xam ne tànn la ci ñooñu sëñ Rijaal ne lii sa diggante ndogo yi mooy nga dugg ci sa kër ba te yëkkatoo yàlla te ànd ak yar ak teggin bañ a ruube kenn ñi dëkk ci kër gi lañ loolu leen sëñ Rijaal digal ñi nga xam ne nag dëkkuñu ci kër gi ba noppi wàññi ko ñëw di ay gone yu ndaw liggéey ay mag ñu fas yéene dikk ruube ko loolee nag ñun suñu bakkan lañ ci teg ndigal yi moom mooy maanaam képp koo xam ne gis na ku bokkul ci kër gi ba noppi ñoo bëgg a ruube liggéey bi wala mu bëgg noo yàqal loolee nag dañ ci def suñu bakkan loolu moom fu mu waay tool dina dégg na ko dégg xam ne duut na ko noonu dootul lu ñu naan moom daaw danañ ci sant am di Jóob Mbàkke bu baax a baax def na ci liggéey yu am solo en boobu lañ ko toppee ba topp Magal Sëriñ Dia ñu am lu doon jëflante ak moom waaye da ko yàlla ko murid yu yoon waa ngi noonu rek ndax kenn ku ci nekk ci liggéey ngay am cicatrice waaw soldat bu xarewul kenn ko jàmm waaye ren jii nga xam ne moom am di Jóob du ci wéet Rijaal jëpp fopp nan liggéey bi dañ cee teg sunu bakkan sunu yar lañ ci teg sunu teggin sunu taalibe sunu pas-pas dun noonu dara yàqu ñaare ma nga guddi yante woon ci njaareem bàyyi ko seen doom ñu ni ko sàmm ba ci ñun dun nangu dara yàqal na ko waaw kon nag da nga koy dajale mu sell ñu togg ko mu sell ñu yóbbu ko fan nga ko yóbbuloo mu sell ñu dem ci yar ak teggin dellu si waat ci ay teggin kon kuy soloon boobu àddina bëgg a dugg ci liggéey bi tam mooy su ma demee naa sinat wala naa leneen boobu àddina moom dindi ko ci liggéey bi du àddina
liggéey bi du àddina loolu duñ ko nangu duñ ko nangu kenn liggéey bi daal fa ko suñu yàlla teg suñu tubaab teg ko foofu lañ ko teg képp koo xam ne nekkoo jafoo teel a génn ci liggéey bi bañ noo tooñ ku ñu ci tooñ nag lu mu dajee yow la nga xam ne yaa ko yóbbu sa bopp ma leen ba jalooliku wax naa leen suñu jëwriñ ni mu matee ak ni ko suñu jàll wóoloo wax leen message bi ko suñu jàll yónni suñu jàll nag daa defaat beneen message fort boo xam ne on a si un bu jàll yëpp loolu nag bâtine la bu sayee beneen message fort boo xam ne un bu jàll dama bëgg ngeen xam ne li mu téye lu dëgër la li mu téye lu wóor la message fort ba ci sama jëmm ji la ko wane wallaahi asim barkeb Sëriñ Tuuba nëg ni daa war na fekk ma nekk bàqee barkeb Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul oto 406 407 buy daw lu bëri dal ci ab camion ba oto bu moxoñoo ajjuma ma toog fii di wax ak yéen góor waay waaw góor waaw ndax bu fekkee góoru di leen nuyu ci turu sëriñ bi suñuy kàddu lépp ci kàddu sëriñ bi rek lañ koy jéem a tënk donte ne man dugg muy cant gi ak gërëm bi ak soññee bi cant gi ci lépp wala liñ weesu maanaam baat bi dafa dee waaw dafa dee waaw ama jot waaw sëriñ bi ne kàddu bi baat bi dafa dee ñu jot ko kàddu yi waxtu bi dafa jot. waxtu bi dafa jot. nee nañ liggéey ba mu àgg na. te nee nañ liggéey bi àgg na. te li ngeen fi wax doy na sëkk. te nee nañ li ñu fi wax doy na. kon liñ ciy dolli du bari. kon suñu Cheikh Fatim ne liñ fiy dolli du bari. mooy kàddu yu soññee rek. mooy kàddu yu soññee rek. muy li sëriñ ba bëgg. mooy la sëriñ yàlla bëgg. ñu fas yéenee sax. ñu fas yéenee sax. waxuma ñu nekk ci tey. ñu wax mu nekk ci tey. bañ cee nekk ëllëg. bañ cee nekk ba ëllëgee. dañ ciy sax dak. dañ ciy sax dak. ni borom Touba diglee woon. ni borom Touba diglee woon. wa niyatul xayri. wa niyatul xayri. wa xawlul xayri. wa xawlul xayri. wa fi'lul xayri. wa fi'lul xayri. nga yéene lu baax. nga yéene lu baax. di wax lu baax. di wax lu baax. di jëf lu baax. di jëf lu baax. wa mulaa samatul xayri te sax ca. wa mulaa samatul xayri te sax ca. waaw ñu fàttaliku it. ñu fàttaliku it. lu tax suñu borom. lu tax suñu borom andi nu fii bind. ak lu tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak lu tax mu yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu tax suñu borom Tuubaa wàcc fii. ak lu tax borom Tuubaa Xaadimu Rasuul wàcc soo jant. suñu borom li mu tax mu bind lu mooy lu jaamu ko. suñu borom tax mu bind lu mooy lu jaamu ko. kon Abdullahi rek la ñu mën a doon. kon Abdullahi rek la ñu mën a doon. waaw li mu fi yónnee yonent bi. li mu fi yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nekk ay jullit. moo nekk ay jullit. te am makaarimul axlaaq. te am makaarimul axlaaq. loolee la sëriñ bi jël aw sasam nag. loolee la sëriñ bi jël aw sasam. def ko ci aw nitam. def ko ci nitam. defar mag ña. defar mag ña. kenn ku ci nekk mu tofal la mbooloo. ñooñee defaru nañ. ñooñee defaru nañ. ku leen kuñ gërëm defaru nga. kuñ gërëm defaru nga. moom mii nag. moom mii nag. yàlla dafa dogal mu bokk muy tut tànk. yàlla dafa defar muy dogal muy tut tànk. ba noppi tey dox doxinu mag. tey nag doxinu mag. mat sëkkri yàlla. mat sëkkri yàlla. dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool. ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool. wér lool. wér lool. àggale yéeneem. bàggale yéeneem. ak naalam. maam Cheikh Ridial naalam. maam Cheikh Ridial naalam. ak Cheikh Amdi naalam. ak naari boppam. waaw bu ko defee ñun loolu rek mooy suñu bëgg. waaw mooy suñu bëgg te waaye geesoo suñu si ginnaaw. li ma ciy dolli kat. waaw nanu fekk li pas-pas yi. nañu fekk li pas-pas yi. fekk li jaayante yi. fekk li jaayante yi. ñu ngi ci bu baax. ñu ngi sax bu baax waaye nañu ko sellal. ndax buñ ko sellalu. ndax buñ ko sellalu. da ngay jëf ba noppi yàq. da ngay jëf ba noppi yàqaat jëf. te loolu amul njëriñ. te loolu amul njëriñ. ni ñu koy sellale nag. ni ñu koy sellale mooy. adabul mardiyatu. al adabul mardiya. mooy di taalu bi rek. tegg ni ñu gërëm rek mooy taalu bi. moo di taalu bi rek ci gàttal. alxuraan jàngale na ko. alxuraan jàngale na ko. yonent bi jàngale na ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. sëriñ bi jàngale na ko. ñoom lañ lay jàngale. ñoom ñi maam bi jàll ak Cheikh Amdi suñu jafaat suñu jafaat suñu jafaat rek Cheikh Diallo jàngal nañu. ndaxte. waaw. lii di rafetal. lii di ak rafetal. ak jéggale. ak jéggale. ak muñ. ak muñ. lu ci nekk suñu borom. lu ci nekk suñu borom wax na. xam nga ne inna allaha ma'a sabirin. nee na inna allaha ma'a sabirin. nee na allahu yuhibbul muhsinin. nee na allahu yuhibbul muhsinin. kon nañ jéem a nag dimbali sëriñ bi. kon nañ jéem a dimbali sëriñ bi. ci muñ. ci muñ. ak dal. ak dal. te xam ne lii ñuy sàkku. te xam ne lii ñuy sàkku. bu àndut ak loolee. bu àndut ak muñ ak dal. duñ ko mën a am wala yasubillah. waaw te bëgg nañ ko am. am na benn leçon bu ñu mës a jàng. am na benn leçon boo xam dañ ko mës a jàng. yéen ñëpp da ngeen ko xam. da ngeen ko xam am nañu ko xam jëlaat. ñuy wax jaxfar. ñu doon wax jaxfar. ab jaamam da ko doon defal muy jàpp. ab jaamam da ko doon defal muy jàpp. ci satala ga. ci satala ga. far satala ga rëcc. far satala ga rëcc. ndox ma tis ci kawam. ndox ma tis ci kawam. mu xool ko bëti mer. mu xool ko bëti mer. jaam ba fàttali ko aay ci alxuraan. jaam ba fàttali ko benn aay ci alxuraan. ni ko yaa mawlaaya. ni ko yaa mawlaaya. wal kaasimiina al xays. wal kaasimiina al xays. loolu alxuraan la. alxuraan la. suñu borom wax ñi woon seen. ñi woon ñu wax na wal aafiina linnaas. wal aafiina linnaas. ak ñuy jéggale. ak ñuy jéggal ci nit ñi. wallaahu yuhibbul muhsinin. wallaahu yuhibbul muhsinin. yàlla bëgg na way rafetal. yàlla bëgg na way rafetal yi. ba mu ko nee wal kaasimiina al xays da ko ne kasabtu xaysi. ba mu ko ne wal kaasimiina al xays da ko ne kasabtu xaysi. mu ne ko wal
aafina ani naas mu ne ko afuutu anka mu ne ko wal aafina ani naas mu ne ko afuutu anka mu ne ko wallaahu yuhibbul muhsiniina ka mu ne ko wallaahu yuhibbul muhsiniina waaw mu ne ko ishab anta mu ne ko ishab barke sëñ bi daal ko jéggal ndeysaan kon nañu lamboo loolu kon nañ lamboo loolu ci liggéey bi bu ñu dem duñ jaar jëruñ ñu duñu soññ bu ñu dem jëruñ ñu duñu soññ kon nag ñooy kat day doon kon ñooy kat li sëñ Cheikh laajoon la sëñ bi laajaat rek sëñ Cheikh bëgg kon ñooy kat noonu ni sëñ bi bëgg nañ ci jéem a sax nañ sax bëgg sëñ bi buñ bëggee li ñuy wut ci sëñ bi ñu am ko njariñoo di la jël sëñ bi di ñaanal leen di la ngay sëñ bi foofu toll naa ñaanal leen loolu war nañ ko weesal kon day mel ni defal bi daay tëj wasalaamaaleykum ko tàll la ñu leen jël